Joko TV mo leni ñaanal magalub jam. Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mbokk juliti mbokk talibé yi mbokk internet Joko TV ñu ngi leen nuyu di leen jaajeufal di nuyu tam ki nga xamanteni mo fi téewul Seigne Touba di Seigne Muntaha Mbacké yalla na fi yaglo té and ak wër tay nak ñu am ak ambecte ak contentement té fi nga xamanteni moy Touba nek fi nga xamanteni moy Juma Touba ngir talal suñu micro jigen ñi nga xamanteni ño fi nek ngir wax ñu li nga xamanteni moy seen mbecté ci magal gi bu ko défé rek ñu and ak ki nga xamanteni ñoy suñu cameraman ñu dem talal suñu micro ñi nga xamanteni ñoy soxna yi jere def ci xadi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi ni tok ak suñu benn yaay boy ngir timale ko suñu micro ngir laaj ko lan la xalaat ci li nga xamanteni moy walu magal gi yaay boy ñu ngi lay ñu ngi lay fay bu baax yaay boy mën nañu xam sa tour fatkine la tour ah mama fatkine dañ la bëggan laacc lan mo nekk sa mbekté ci li nga xamanteni moy walu magal ah contane da contane bu baax ma yaakaar na ne mbiru Seigne Touba mom mbekté kasse lañ ci mëna am dana biñ jugé Dakar ciono bi xé bo xasse ba yex bi Touba da ngay faté ciono bi sante yalla bu baax rek okay yaay boy ndax mën nañu xam ren mo ñaat at yi nga xamanteni yaangi tew li nga xamanteni moy magal sama fatru ko da amna 15 ans yaay boy ma sha Allah gis ngeen ko nako magal gi mom señ bu wote ñeppay ñew ba tax na neena def na 15 ans yi nga xamanteni sa su nek rek day def lo tout ngir tew li nga xamanteni moy magal gi waye nak yaay boy ñu ngi lay sante di la gëreum xana rek ñu jall ci keneen insha Allah jere jeuf yaay boy ñu ngi lay nuyu di la dalal ah sama do mag lay fay di la gërëm di la sant ndax mën nañ xam tour bi nan la waaw sama tour awa la tudu awa kamara mama awa tay nak nga tew fi nga xamanteni moy Touba ñu di loon doon laccé fan nga jogi man ma nga jogé fi ba Gambie dekk buñ nañ soma la jogé ñew fi machallah né dégg ngeen ko mu ngi jogé ba Gambie yoon bi sori na lool ndax Gambie ak Sénégal xawna xëc lool mën nañu xam yoon bi nan la démé waaw yoon bi sori na metti na waaye nag Serigne Touba moo jalul yëpp yooni magal boom sant yàlla ba mu bari ndax am na ñu fekkee woon daa fekkoo ñu ren léegi yow boo fekkee daaw nga fekkee ren loolu sant yàlla maa ngi leen ñaanal jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal Gambie jàmm ñoo nag si jàmm yàlla yàlla teg yoon jàmm ñu delluwaat ak jàmm suñ kër ak jàmm insha allah mama awa ndax mën nañ xam ren moo nekk ñaata at yi nga xamanteni yaa ngi teew li nga xamanteni mooy magal gi waaw ren mooy juróom-ñaari at 7 years juróom-ñaari at bu ma commencé ñoo magal si bu ma commencé nag juróom-ñaari at boobu léegi sag magal damay ñoo insha allah dégg ngeen ko ren moo nekk juróom-ñaari atam yi nga xamanteni mu ngi ñëw magal si loolu nag Seigne Touba moo ko jar waaye saa su nekk rek dañ ciy am mbégte ak contentement mama ndax mën nañoo xam tey jii buñ la doon wax lan moo nekk sa mbégte ci magal gi ak sa diggante ak Seigne Touba man fii saay bu ñëwee saay bu ma ñëwee magal damay kontaan samay xol bi day feex damay kontaan lool damay kontaan ba du ma xam fu kontaan géem donc maa ngi ñaan yàlla ñaan Seigne Touba chaque année ñu gindi mën a am doole di nu ñu ñëwee magal chaque année ñu gindi ñëw di la ñaanal yëpp jàmm chaque année ñuy gën am di am couragé mën a ñoo magal ok mama dégg nañ li nga wax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo incha allah ok maa ngi nuyu ñëpp nag di ziare ñëpp nag di ziare samay njaati jël yu baax mooy fu ma dal ñoom ami jaxate ak borom kanam jaxate nuyu fay bi yëpp waa Daaru Minam yëpp di nuyu ñëpp waa Touba Saalum waa Saalum waa Gambie maa ngi nuyu ñëpp daal di la nuyu yow mi sama doom bu baax bi di la nuyu yëpp waaw ñu fekkee waat dew nag jàmm ñu dëjëwaat fekk jàmm incha allah ok kontaan nañ lool macha allah gis ngeen ko suñu mama aw mi mu ngi jóge ba nga xamanteni mooy Gambie nee naa leen Seigne Touba moo ko jar saa su nekk rek nii lay demee ku nekk rek fu nekk ngay jóge di ñëw ngir teewal li nga xamanteni mooy magal gi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nii rek lay demee daañu tàllal keneen itam suñu micro incha allah soxna si ñu ngi lay nuyu di la dalal ndax mën nañ xam tur bi naka la soxna awa gay yaa ngi fi nga xamanteni mooy Touba ndax mën nañ xam fan nga jógee ngir teew li nga xamanteni mooy magal waaw man maa ngi jógee ba Thiès kër ma daaro ñëw fii pour magal si jaar si bu tedd bi si Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul macha allah awa ndax awa mën nañ xam ñaata at nga tàmbalee ñëw magal si
man bima amé ay 7 ans 8 ans yoy non la commencé magal ci Touba ba tay ma ngi magal ma sha Allah gis ngeen do néla ko mu amé 7 ans la commencé magal ci kon xam ngeen né amna solo da sa su nek rek ndongo yi dañuy bëgg tew li nga xamanteni modi magal bi ma sha Allah waye nak awa mu ko bëggon nañ xam ndax yoon bi nan la ni ñew ci wala ah yoon bi mom wax deug yalla mom xawon na tar né ci Touba mo nu ko jaral ndax ku ci nek mom la la yitté rek ci ngay awa da ngeen ñëwoon fi ngir ziaré da ngeen ziar ba ñëw wala da ngeen ni wajal ñu fi wa da no ñëwoon pour ziar ku tedd gi ziar nañ ba paré da no ñëwoon pour ñibb rek ma sha Allah ndax mën nañ xam ba nga duggé ba jano ki nga xamanteni moy señu ma ba nga jël ci awa da ngeen yalla bu ko yalla ñaané ma bu ñom nak gis ngeen ñu taaro ma sha Allah seen laxa say rafet na lool lool dañu ñëwoon rek ngir ziar ci nga xamanteni moy sëriñ bi ni rek lañ ko defé dina li sa su nekk sëriñ Touba mom amul morom ba tax na ni rek lañ koy defé dañu tanal li tan talal suñu micro ñeneen insha Allah bu ko defé rek ñu bayilé tel tagato yalla ñu jaaji ko ndax yeen ngi wone liggéey sonna si ñu ngi lay nuyu di la dalal ñun ñu lay laccé tour bi naka no ma ngi lay ziar la delo nuyu bi ma ngi tuddu Khady Diaw Khady Diaw Khady Diaw fan nga juggé ngir ñëw tew li nga xamanteni moy magal ma ngi juggé HLM Grand Dakar HLM Grand Dakar ndax mën nañ xam sa mbékté ci magal gi lan la ah sa mbékté mom ëpp na ma sha Allah da Serigne Touba rek a jar ñu ñëw fi ni soxna Khady ñaata at nga commencé ñëw magal ci ma ngi commencé ñëw magal bi may am 6 ans macha Allah ba muy am 6 ans xam ngeen ni loolu yàgg na lool waaye neenaa leen saa su nekk rek Serigne Touba moo ko jar soxna Khady ba nga duggee ngir ziar sëñ bi ban yëg-yëg nga am xanaa kontaan rek ak mbégte macha Allah nee na kontaan ak mbégte noonu rek lay demee saa su nekk soxna Khady ñu ngi lay jaajëfal xanaa di la bàyyi rek nga tàgg waaw mbokk julité maa ngi leen di ziar di leen sant di nuyu ñëpp ñëpp ñi ñëw ci magal gi ñëpp ñi tew ci magal gi ma ngi leen di ziar bu baax a baax yéen tamit ma leen di remercier jërëjëf soxna Khady kontaan nañ ci teewlu bi maa ngi leen di ziar yéen itam surtout suñu waa équipe technique bi ñu ngi leen di jaajëfal macha Allah ki ci mel ni Ousmane di jaajëfal tamit Alex waaye duñu fàtte benn yoon suñu directeur di PDG Seku di ziar tamit ki nga xamante ni mooy Abdou Mbake waaye itam duñu fàtte benn ki nga xamante ni mooy Oustaz Seydou waaye dina ñaanal tamit ki nga xamante ni moomit mooy Cheikh Tidiane fi mu tudd yàlla na ko yàlla na yàlla fëgg boppam ba mu dellu si waat ci li nga xamante ni mooy suñu liggéey. wajaatu kulli rabbi hamdin wa sukur.